abonneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. jumaa gi noppi kon nga xam ne jumaa la nga xam ne tamit jumaa ji tedd la ndax xam ne benn jumaa ji donc moo fi fekk Sëriñ Tuubaa yeneen jumaa yëpp si ginnaaw Sëriñ Tuubaa la liggéey jumaa ji Sëriñ Tuubaa la ñaata ko mën ñu jaayee di ko indi ba jumaa ji noppi sëriñ bi tamit julli na fi ñaari jët correct ak tabaski la julli si jumaa ji waaye mosu fee julli ak farata kon fii mooy jumaa yi Njaaréem fii ngeen ñëw tey jumaa ji tedd la di jumaa yi Sëriñ Tuubaa na xam ne fekke na tàmbale bi fekke na tamit ak tamit noppi bi Sëriñ Tuubaa nag bu mu ñëwee julli na fële ñaari képp fi julli si jumaa ji muy correct kon su ko defee ñu wéyale ziar bi dugg fële ñu mën a dugg ñu dugg foofu julli fa ñaari rakka daal di ñaan suñu borom suñu génnee fii nag ña nga jëm nag sa résidence ba foofu na xam ne nag fa la jàppee Sëriñ Tuubaa ji nekkoon suñ fa wéy suñ fa àggee dinañ ko gën a leeral. alhamdulillahi wa salla abada على الذي به لنا الهدى بدا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي هذا وإني اليوم ذو توسلي لو بأسماء ذوي التفضل مع اللسان لمن كساني زوات غائب لقد بدأني rasulillah comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek sëñ Moustapha Diané moom moo fi nekk suñu jëwriñ man ci kër gi laa nekk fii laa yaroo bi ma nekkee tout tànk ba léegi nii waaw sama wàll tamit mooy taxawu béréb bi ci wàllu set ak setal ak lu mel ne daayira yi fii ñëw ñu leen di gindi di leen leeral li nga xam ne moom mooy pas-pas bi li nga xam ne li leen tax a jóg daal mooy ngeen am ko ci kattanu suñ ci tem loolu li ñu fi jàng ñun ci kattanu borom kon néeg bi ngeen ñëw mooy néeg bi nga xam ne fii la sëñ bi daan bindi xasida yi daan bindi Njaaréem waaw loolu daal di fii ko binde tey sur asir dégg nga waaw fii la ko tey gi daan binde waaw daan na bind am na fenn fu mu toog daan na bind waaye li ci ëpp nag fii la daan nam màggal borom ci xalimaam fii lay dugg dégg nga wala mu fas yéene tagg Rasulullah ci xalimaam fii la koy defee ci biir fii nag ay kàggu la moo tax ñoo ko bay def xelwatu am na juróom-ñett fukki kaamil ak juróom yi ne fi 85 kaamil yi ne ci biir yëpp ay mbind loxo yu ne ci biir ay satalaam ay këllam waaw dégg nga yëpp ay jàppukaayam ay bagage yooyu ñoo nekk ci biir fii waaw kon bi ngeen duggee itam ñu teewlu ñaan fa bi ngeen bëgg léegi bi ngeen bëgg yëkkati nag bu ñu àggee ba bëy ci Rasul ci buntu néeg bi def foofu nga xam ne fa la ko yonent bi gën a see ñu yëkkati nag foofu dégg ngeen bu ko defee bu ñu duggee fii nag siyaare teewlu bu ñu génnee ñëw ba fii ñaan goo xam ne sëñ bi moo taamu koy ñaan di ko ñaanal ci ñaan googu jàng ko def ko addi yi sëñ bi waaye ñun ñëpp ñu fas ci li ñu bëgg su àggee xaw a des duñ ko mën a ràññee waaye li nga xamante ne mooy jumtukaay bi sëriñ bi mais di bagage yi nga xam ne moom la yóbbuwoon ci génn daa yu bëri fii la nga xamante ne comme ni ko sëñ Babacar Sy leer wax na ne ay juróom-ñett fukki kaamil ak juróom ñoo ngi ci biir yoo xamante ne bindu na ko wax na ne tamit nooru xasida ak nooru daale fii la ko sëriñ bi taalibe wax na ne xasida ak tey si relance yi fii la ko sëriñ bi taalibe kon daanaka bërëb la boo xamante ne bërëb bu naan bërëb bu toroxlu la ndax fépp koo xam ne sëriñ bi jaar na fa boo ko jaaree boo ko defee ay tawasul ليس يكاد مؤمنا يجشمن هذا دغارا لنا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الصمن هذا دغارا بفعنا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الصمن نبضنا بأبدال الإيمان فلتنظر الجميع بالأمان بالصنعة وبالإسلام فلتعفز كل الملامين خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والشيام من النداء
nangul la Rasulullah sama ci tàmbali nit ak jinne ndax nit ak jinne la yàlla digal ngir ñu jaamu ko kon lépp lu nangul Rasulullah rek tàmbali nit ak jinne lépp nangul la Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon jinne yi nga xam ñoom fii moo leen seen kees mooy fii mooy kees jinne yi booy fii mooy dugg kër gi tamit fii la ñetti téeméer ndax fukk ak ñett yi nekkoon tamit naan yéen ko root te bu leen ci naan ndax ñu koy naan ak yéen bokk leen moo nekk nii mooy kees jinne yi moo nekk waaw jërëjëf sëñ Ba jërëjëf sëñ Ba bismillah dégg ngeen لم ينفعل المؤمنين كونه والمحسنين يا خير المحسنين الصمد من سراكين يقودون اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وسلم عليه وعلى اله وصحبه صلاه وسلاما ما تحصل بهما لي مغفره لا تنبع مغفرها امين يا رب العالمين. kon fii mbindu Sëñ Tuubaa waaw am na bés bu ñuy wax Baye Xaalis ci jàngkat yu mag yi la bokkoon daal la jàngal Sëñ Tuubaa am na bés bu fekk mu ñëw benn jotaay bu ñu amoon fii mu ne Sëñ Tuubaa ne nee leen gis mbindam moo ëpp dara ñu nga dem fekk juróom-ñaari góor yàlla yu tarbiyewu ba am gërëmal yàlla gis mbindam moo ko ëpp dara kon nag loolu am ak jàngal la ci biir dégg nga kon maam lépp looy def ngir yàlla Sëñ Tuubaa lépp loo koy defal rek fi muy gën a woomee mooy nga koy defal ngir yàlla waaw dégg nga foofu la koom-koom yi dëgg loolu moo tax sëñ bi képp ku ñëw ngir yëlla koom keeg zaahir bi mu jox la ko téye baati nag dégg nga loolu ngeen xam loolu jëfal Sëñ Tuubaa mooy jëf ngir yàlla mooy tax ñu am saxanda su daara yi waaw kër gi tam moom la wax ni wajhal bihi daariyakal madina barakatan wa kahbatan masoon kon fii képp ku fi ñëw tey rek mel na yaa ngi ziare barke ba ci Kaaba Makka ga ak bérébu Madinatul Rasul yaa ngi am barke boobu waaw ndax sëñ moo ko ñaan lu mu mën fi ñaan borom yàlla nangul la waaw mun ijal buyuti rabbi max masajidi sahaadatan li raakihin masajidi képp kuy ñëw sama kër gii di fi sudoogi di fi rukkoo comme noonu ngeen dugg si tàkk ji julli fa ñaar ak nee na yàlla leen yàlla suñu mayel defal nañu saadu daal yi waaw kon fii bérébu taw si yàlla moom ku ñëw ni wax la daan na toog lu mat ay weer xam kenn dégg kàddoom dégg ngeen waaw ñii ñooy doomu jigéen ñi kay mooy soxna Fatia moom magoon ci góor ñoo ñëpp moom moo Cheikh Moussa bu doon góor may nekk xalifa kii soxna May Kabir ki ci def soxna May Kabir kii soxna Momi kii soxna Musli kii soxna Ami Cheikh kii soxna benn Gaab kii mooy soxna May borom guddal bu xatal waaw ñooñu ay njabootam lañ waaw bëy yi nag sëñ bi tàmbali koy jàng di ko jox addiya moo tax tali bu nekkoon nga ko mokkal yow laa koy digal dafay tali bi mokkal ko saa su ngeen tegee daay rek kenn ko def ci ab lim def ko addiya Sëñ Tuubaa ndax sëñ moo ko bëggal boppam sëñ Samba yi am na vidéo may leeral naan bëy du gàtt ñi am njëriñ waaw kon nee na aajo boo ko fëf mën la ko ndax borom moo taamu ko ci ñaanal boobu kon ñu ñaan jàng boo ci baax Sëñ Tuubaa yàlla faj aajo yi aus bi daal sal islam dem allahumma barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi waqfil walidayni wal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat وحج له وحج رسولك صلى الله عليه وعلى اله وسلم وبارك الحديث رسالة السلام يا ما اهلته وذرته ورديته له في الهان الى افق ذاك عبد الهبات وانه صالحا وبعده سر ابدا امين بكر الحديث lii moo def ci bant barak boobu li ci biir weer moom ngeen for mooy moo tax ñu am barak وجل لساني وقلبي ذاكري كمان إن الممات مع الإيمان يالله وجل لساني وقلبي ذاكري كمان إن الممات مع الإيمان يالله سبيل يقيني في قلبي بلا وجل أتقي مطلقات الحق يالله ولجعل المطر آت ومرات من كل سر وكف ذاك يالله وقل لي الجسم حيث الروح ما يقولي بغمر لا
لله قال جاء أني لرب الكريم لا شريك له وساديا يوم نور ساديا ملاك محمد صلوات الله في أبد عليه في رزقه كل بكلام أدعو لله الذي أمان موالبه لجملة الخلق ما يختار ما برا نجد جل وما وكرماني تكريم هاد وكل من بريها رحمن بجميع الخلق رمضان يغني عن سبيما القرآن خلاق ردود مدى مصافى kenn xamul ak ay mbiram fu mu yem waaw ndax buñ ne yonent bi wàcc na ci suuf fekk fi Serigne Touba loolu moom yaakaar naa ne ndam bu rëy la ci yoonu murid kon ñun ñëpp ñi nga xamante ne tey ñun ay taalibe Serigne Touba lañ war nañoo gën a jajjeekuwaat gën a góorgóorluwaat te xam ne kii ni suñu borom booleel moom yemut ak kenn kon kennal googu nag ginnaaw bi nga xamante ne am nañ imaan bu noppi gëm Serigne Touba kon loolu dañ cee war a def suñu yitte yëpp mu yitte gu kawe goo xamante ne foo ko natt rek mën na kaa weesu kon tey fii lañ fas yéene barkeeloo ziyaare ko muy néeg bi nga xamante ne fii la yonent bi gane si woon sëriñ bi asalaamaaleykum suñu waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuh jëwriñ maa ngi lay ziyaare di déggee ci jeen jotaay bi maa ngi ñaan tamit li Sëriñ Tuubaa ñaanaloon lu mel ne li ñu def nii ndax dafa ni ixfir lii kulli man ilaya maala wa an yeddeyi laa tuzaxzix maala donc suñu borom bi maa ngi lay ñaan képp ku jëng jëm ci man ñooñu da nga leen jéggal te boo leen jéggalee ba pare na nga saxal ak koom ci seen loxo yi waaw kon yàlla ci bokk ndax loolu liñ soxla dégg nga bëgg nañ jéggal suñu borom bëgg nañ koom goo xam saa su ne liñ bëgg faj ko ci di jekku ndigal yi yàlla na ko yàlla def barke Cheikh Khadim yàlla ñu bokk ci ñooñu suñu borom ñëw waaw kat suñu borom bi kon fii ngeen ñëw kër gi këru tawfeex la këru wàccuwaayu ngëneel la këru bëgte la këru teraanga la këru yiw la këru texe la ndax dégg nga sëñ bi nee na mbóot yeeg secret yi lépp ngi fi ñu dencal ko waaw moom kon taalibe bi tam du yàkkamti ndax sëñ lu mu mës a ñaan borom yàlla nangul na ko waaye teew daan na woor ba ngoon du am lu mu ndogoo dégg nga soxna yéen a ngi dégg waaw kon muñ dafa am solo muñ booy liggéeyal yàlla wala ngay liggéeyal ba ci doomu aadama sax booy liggéey ànd ak moom faw nga nangoo muñ waaw ndax boo yàkkamtee rek da ngeen di tàggoo la nga doon bu doo ko am kon muñ bokk na ci di taalibe bi di gànnaayoo gannaaw boobu muñoo ba pare li ñu am tam da ko doyloo loolu moo tax mag ñi rawoon kon gis nga sëñ Tuubaa lu mu mës a ñaan borom rek yàlla nangul na ko waaye nag kañ la ko koy jox ak fan la ko koy joxe loolu moom kump la yàllaa ko yore moo ko xam moo tax fu mu mës a dox rek pakk bi yàgg sëñ bi moom la doon ñaan boromam may ma pakk boo xam ni bu sell boo xam ni yow la ma la fay jaamu yow suñu borom bi jaamu goo xam ni kenn mësula fa jaamu kenn mësula jaamu gu ni mel waaw suñu borom bi nangul ni ko nangul na la ko waaye wax ko fan moo tax bu demee gànnaar bu demee Ceen Jolof fu mu dem rek gis suuf si ni mu tàllee ak benn bi ni mu neexee noonu mu def ni mu yaa yàlla xam mu ni àgg ko moo tax gis nga keroog bi nga xam tubaab yi ñu ngi ko jëlee foofu di ko indi njaareem la ko suñu borom xamal ne ko la ko doon ñaan foofu laa ko lay defee moo tax mu wax ni raamu masir yi ila Jurbel la daal la si la yoona sirma fii seydi maaraamu kon xam nga am na lu mu ko doon ñaan waaw waaye yàlla ku umpale woon na ko wax ko ba tey fan la waaye nag keroog bi nga xamee ne tubaab yi ne ko njaareem la jëme kan la ko yàlla xamal ne ko la ma doon ñaan foofu laa koy moo tax mu gis nga moo tax mu sañ-sañ wax loolu nag gis boobu mu leen nag foofu ñu ma jëmee nag mooy suñu yokku ñun di daanu yéefiir yii nga xam te ñoom bu ñu xamoon fu ñu ma jëmee la ma fa yàlla yekkal ci ay ngëneel ak xéewal kon dañ def ay pexe pour toxal pour jëme ko feneen ndax kenn la ko yàlla xamal ne ko la ma doon ñaan nag lépp foofu laa la koy defale kon pakk bi fii la sëñ Abdoulaye gën a jamono fii Kees yi fii la mag ñu baax yi soxna Mariama Jaxma waaye juróom baax fii la wàccee liggéey sëñ Abdoulaye fii la gën a jamono sëñ Soom fii la gën a jamono sëñ Mbàkke mel fii la gën a jamono ñu nekk Xuru Mbàkke fi ngi doom benn ñu nekk Xuru Mbàkke fii lañ gën a jamono ñu ne Xuru Mbàkke
kon béréb bi gis nga wàccu waay ngëneel sëñ Saliou fii la gën a jamono kon fii mooy béréb taw feex sëñ bi fii la xam ne jaamu na fi borom ba benn pepp suuf dara kaami alxuraan la nee na sama sëñ bi ne sama warang bi képp ku fi teg sa tànk boo fi jógee foo teg sa tànk ku fi teg tànkam ñu jéggal ko kon loolu charité boobu ñun ñëpp am nañ ko tey jii bu ñu ñibbee tey jii ak fu ñu dox rek ay ram la ñu doon kon loolu ñu am tey nañ ko xam sàmm ko buñ ko sàmmoo di góorgóorlu ci yiw di moytu tere yi dañuy yokk waaye duñu wàññeeku dégg nga kon loolu tey am nañ loo xam ne tey ji ànd topp nag ñun boo xam ñun waxuma la ñun suñu jëmm ñi waaye fu ñu teg suñu tànk sax ku fa teg tànkam ñooy ak ramu lay doon ci ñoom ndax gis nga li yàlla innama yatazakkaru ulul albab yéen borom xel yéen laay wax ku am xel xool fii ni mu riche ci baat yi nag ngëréel xoolal daayira yi ni ñuy romb ñëpp dem Touba di romb fii kon jagle la ñëw fi du taay ku bëgg ñëw nga ñëw fi yàlla moo la ko jagleel yéen cër boobu seen cër la ak baax ngeen seen liggéeyu ndey ak seen barke jëwriñ waaw ndax jëwriñ dafa am solo waaw kon kenn ku ci nekk li sëñ Saliou waxoon ñu ko la daloon sëñ Touba moo ko dal fenn fu nekk sàkk na fa jëwriñ ju nekk nag ku ma gërëm jàppal ni moom sëñ Touba moo la gërëm kon jëwriñ dafa mat a sàkk moo tax jëwriñ booy tànn jëw na nga ko tànn ba mu wér tey jii ci doy na la ci ay jikko yi nga xam ne moom la ñu tànne waaw ab sëriñ yomb na waaye ab sang moo jafe ndax sang du fen donte ab noonu sa noonu la sax doo ko fenal doo ko yàq daram doo wax lu bon loolu mooy ab sang doo def lu bon tamit loolu mooy ab sang kon ñun ñëpp kenn ko da ngay góorgóorlu fas yéene doon ab sang sëriñ nag moom boo moo koy alxuraan mën ko bind mën a kii bala neex nga doon sëriñ waaye teel lu nekk mën nga ko def it waaw dégg waaw ab sang nag mooy def moo sang moom la ñuy tànn mooy doon imaam waaw mooy doon jëwriñ tamit waaw jëwriñ jooju nag moom képp ku xam mbooloo bi nga fonk sa jëwriñ di ko teral nga am sa at yi di ko jox comme ni koy joxe sëñ bi ndax moo fi taxaw ay sëñ bi jëwriñ jooju heure boo wéeteeg moom wax ko sa soxla ni ko jëwriñ sama ajo bi damaa bëgg mu faju barke sëñ Tuubaa lu mu la ñaanal ndax sëñ Tuubaa bi ngi foofu moom ci moom la toog di la déglu moom dégg nga lu mu la dogul rek yàlla mu la faj sa ajo yëf yi dafa yomb sëñ bi dafa ñu yombal lépp mais nag xam fa ngay jaar moo jafe moo tax may ne li ñu war ñun ay kéemaan suñ doon suñ julli ci géej gi yenn kéemaan yooyu ñun bu mu ñu sonal bu mu ñu tax ñuy werante ci àll bi déedéet nañ seet nan la ñuy fexe ba jëluñ ci sëñ Tuubaa waaw xam na loolu mooy pas-pas bi waaw ba am ngërëmal sëñ Tuubaa waaw loolu nag dafa am yoon yaa ngi koy tàmbale ci sa ndey sa baay sëñ Tuubaa boo daan ñëw fi ak noo mën a toll lan lu mu lay jëkkalaaj mooy noo defee ci sa ndey sa baay waaw nga def sa waay ndey daa bàyyi daa tàng wala nang mu ne demal nga toppal ma ne ba noppi ne gis nga soog a ñëw kon mi ngi lay xamal ni fii mënoo fi am dara ndare foofu da nga fa am ngërëm ba noppi kon jëwriñ nañ xale yi nañ leen tàggat ñu xam ne waajur mooy njëlbeenu liggéeyal sëñ Tuubaa nga xam ne képp ku jóge ci daayira bi boo ñibbee sa baay war naa bëgg xam ni que yaa ngi koy nangu loo xam nanguloo ko woon boo koy nu yaa ngi koy sukkal bu dee jigéen nga dem ca daayira boo ñibbee sa borom kër war na xam ni fa nga jëm kat baax na ci moom ndax yaa ngi koy nangul loo xam ne daawoo ko nangul dégg nga yaa ngi am melo bu sell boo xam ne daawoo ko melo waaye ba nga demee ca daayira ba di jóge ca daayira ba ñibbi ca kër ga nga amee soppiku boo xam ne xamu ko woon yaa ngi koy nuyu di ko sukkal yaa ngi koy jox cërëm yaa ngi wax ak moom nag yaa ngi koy neexal yaa ngi koy jox addiya loolu ab jàng daayira mbooloo mi daje fii pour daanaka école la boo xam fa la ñu war a jànge nan la ñuy fexe ba jëriñu kon jëwriñ loolu yow sa wàll la waaw kon loolu daayira bu nekk rek saa su nekk bu ñu daje li ñu jëkk toppatoo mooy xale yi soññ leen ñu gën a faggu toppatoo seen ngërëmal waajur ndax sëñ Tuubaa am na ko mos a ñëw fekk ko fii ni ko ngërëmal waajur ak ngërëmal walu yu ban moo ci mën a sàkku mu ne ko ku amul ngërëmal waajur mënoo am ngërëmal walu yu dégg nga kon balaa nga am ngërëmal sëñ Tuubaa di daf ci sonn da ngay fexe ba am sa ngërëmal waajur ba noppi moo tax sëñ Fall daan wax naan képp ku ñëw ci man indaale sa ngërëmal waajur sama yéene xam nga ñaan da nga naan nangam di muy di ñuy dégg ne ci yéene bi mu yéenee ñaan gi rek foofu la yàlla di faj aajo kooku moom ci yéene la aajo kooku di faj moo tax gis nga ngërëmal waajur am ko dafa am solo gànnaay la mooy tax loo wuti da nga ko am boo ko amee loo wuti da nga ko am ndax yàlla da lay farle te yàlla ku mu farle nga am na dégg nga moo tax da ko sàpp am solo fi mu toll nii képp koo xam yaa ngi nekk ci daayira bi sëñ Muntaxa ni ñëpp ñu fekk mu Tuubaa sa waajur ne dama gasal ma foos bee dawal gas foos boobu yow da nga am ñaari pay ndax amoon nga yéene dem Touba waaye am na ndigal loolu dab foofu xam bu fekkoon suñ mu daa fekk jotaay boobu mu lay yebal daan demal def loolu ba noppi dégg kon yow bala na ko dem Touba def ndigal loolu suñ box yow da nga ko yaa ko ëpp yiw ndax yow am nga yéene yàlla lay fay yéene am nga yéene amoon dem waaye ndigal la dab dégg nga da nga am tam ngërëmal waajur ci biir liggéey bi xam ak torowo ngay am yow gis nga moo tax xam ne yëf yi dafa moo tax xam ne yow mi jigéen tamit sëñ bi boo daan ñëw ci moom li mu doon soxna Penda Diop ba mu koy digal dafa ne ko booy sàkku ngërëmal yàlla sax na nga ko sàkku sa borom kër jigéen yàlla ñu ngi koy nekk ci borom këram la koy nekk jigéen yàlla ci borom këram la koy nekk sa borom kër boo ne kaay attaayal ba fas ca la gaawal dem jàpp ba set fas ci li nga bëgg
fasal li nga bëgg li la jaaxal yëpp ci sa sëy bi li nga bëgg ci sa sëy sa njaboot say doom fas ko ci ataaya jooju yàlla ci la dégg ci la lay nekk waaw boo ko fa bàyyee nag di dem ci feneen da ngay sonn rek dégg nga booy sonn naan maa ngi wuti sëriñ dafay déedéet fasal li nga bëgg bu la ne kaay toog añ bi ngay toogal sa borom kër da ci fas li nga bëgg dégg nga liggéey bi lam lay sant lam lay liggéeyloo ci ay bëgg-bëggam góorgóorlu ci bu baax a baax fas ci li nga bëgg dégg nga bu ko defee loo bëgg da nga ko am booy wuti sëriñ wala nga wuti ñaan di génn dem tamit tàggul sa borom kër di ko am na sëriñ bu nekk fee day ñaan damaa bëgg dem bu ma nee mu ñaan la ma nangam bu li tëf damal seytaane boo dogaloon tam du mën dara ci yow parce que fekk na yow nga am kaaraange ba noppi ndax yàlla ci yow moom da lay nekk kon jigéen gis nga borom këram mooy léppam kon jëwriñ loolu tam yooyu dafa bokk ci liggéey bi nit ñi xam bu ñu bëgg àgg suñu borom ndax mbir mi fa yàlla la nekk sëñ Tuubaa moom wanul boppam saa su nekk dafa ñuy wan nan la ñuy fexe ba àgg suñu borom ba yàlla am cër ci suñu borom ba bu ëllëgee jëf yi ne liggéey bi fii ëllëg la rawante bi fii lañ koy liggéeyee waaye cër bi ëllëg la nekk foofu ngay tax nag génn nga bokk ci sëñ Tuubaa doon puukare woo xam la waaw nga xam tey da nga koy yeññal ay coono lu war sëñ Tuubaa waroon def yow boo jógee da nga ram lu bare ci sa askan waaw dégg nga loolu moom fii lañ koy liggéey mooy da ngay am taalib bu rafet di góorgóorlu ci yiw di moytu tere yi yàlla yàlla dafa leen tawfeex ñun góorgóorlu li ma leen wax rek ànd daayira mbooloo tamit da ngeen ànd léeg-léeg ngeen di xeñtan seen biir taalib yi yéen ñi yéen a bokk kenn ko la gis nga kii kat ci daayira bi la bokk mais gis nga ko benn mbub mi lay la sol xam ne ko tumuraanke ngeen nga waajal ko mbub mu rafet kenn ko yëg yaa ngi moom ak yàlla nga ne ko am addiya Sëñ Tuubaa ci barke daayira loolu mooy ab daayira noonu lay doxe da ngeen di xoolante seen biir yéenante jàmm di waxtaan ci yiw kenn ko ne bëgg yokk moroomam bu ko defee sëñ bi yéene googu ngeen amante yàlla day wàcc ngëneel ci yéen da ngeen di jékki-jékki ay milliards rek lépp day feeñ seen biir waaw yàlla moom kenn ku ne sa yéene rek mi ngi mel ne yow mu nekk ci kër ga rek nga ni tey sa baay da nga fas yéene dépense bi sa baay yor da nga ko bëgg teggi yàlla daf lay roof xéewal bu dee dëgg sew yàlla da lay roof xéewal ñaan waaw moo gone gi moo gën a tuuti ci ngar bi moo yor kër yi fekk parce que yéene ba mu amoon ci moom la waaw moo tax nit day am yéene bu rafet jëm ci lu baax moo tax nga ni sama baay wala sama yaay ji de coono bi dama ko bëgg teggi saa soo xëyee suba naa ko jox ñeenti téeméer boo xëyee suba yàlla si sëñ bi xëy di la jox ñaari junni waaw dan la nattu nag ndax yàlla moom mbiram yëpp dana xaw a metti waaye boo dëgëree mu jaral sax léegi nga jaay sa tubéy jaay sa mbubb ngir matala yéene jooju suñu borom boole laak lu leen dimbali kon jëw di yàlla defal tawfeex yàlla benn kàddu kon néeg bi fii la yont bi organisé sëñ Tuubaa am sëñ moom fukki fan ak juróom néeg bii waaw keroog sëñ bi ne keroog la ko yàlla xamal dañ fi am fukki at ak juróom waaw keroog la ko suñu borom bi xamal ne ñeenti téeméeri at yi lu fi dox ci barke Sëñ Tuubaa la koy doxee ci barkeem la koy doxal loolu tax Sëñ Tuubaa naan fu dara nekk rek sama loxo dul moo ko fa bàyyi bu ngeen demoon am ku ci dem yàlla dimbali ba nga dem Amérique maa nga dem Chine foo gis lu baax xam ne àllu Sëñ Tuubaa waaw fu lu baax nekk rek àllu te loolu tam nga dee na ko adduna bi yëpp foofu dem boo dem Australie ba ci xam benn continent la Chine foo dem rek Sëñ Tuubaa taal na fa taal boo xam ni waa dëkk bu donte kenn la mu ngay jébbalu nekkal fa askanam waaw kon gis nga Sëñ Tuubaa lépp mu ngi si loxo moom mooy borom yëf yi kon yàlla noonu taas ci barkeem yàlla noonu kellu yàlla noonu dimbali ci boppam ba fi ñu bëgg àgg ci moom ak li ñu bëgg ci ay ngëneelam mu ubbi lu buntu yooyu ba da ko chana auzu billahi mina shaytaani bismillahi allahumma salli ala sayyidina wa fasna كل من حفظتي نبيات في كل زمن يستجيب ربي ووجه في الالان وسري ابليس لخير بولان لك فؤادي يا الهي يطمئن وكل من حسن خيرك فعل يفرز الى ظاهري وبطن من المفاسد وسافل الهتان قبلي دخولا فيهما كذا امل في الهالي والمعلم لك زمان تبارك وتعالى ابدا امين بركشن هذه اي لا فتوفل man fi la nek ci kër gi be fi ñew ci kër fekk na fi juroom benn soxna ci ay nek ci kër wa ahlul gi ñi nekkul fi bu ngeen génné légui ñu nañ dem légui ca kii ba léegi bi suñu wàcc liggéey mais lu ko fa ñaan boo ko amee ci wax waaw kon xam naa ne ñoo ngi gën a santaat bu baax suñu baax daanaka waxtaan bi am na solo soññe yi tamit am na solo dégg nañ ko noonu ñun ñëpp xanaa di gën a dénkaat rek waa daara ji nga xam ne tey ñun ñoo ànd tey di ñëw di xeeñ ci bërëbu sëriñ bi kon daanaka bi ko suñu Babacar indi na ci ay tënk yu leer ay pàcc yu bëree bëri yoo xam ne dañ cee gën a jajjee ko bu baax kon yéen tamit ñi له سيادة له البراء
هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل براه بديع من خير جمال وزانه القدوس عن خير كمال كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد كون النبي المنتقى محمد waaw léegi dañu àgg sëñ bi mu ñaanal leen sëñ Moussa Diané mu ñaanal leen ñu àgg ci nit bi sëñ wàcc ci liggéey dem waaw taarix ko foofu waaw kon xam naa ne comme ni ko sëñ Babacar leeral rek jógee nañ fi nga xamante ne mooy Bayti Rasul nga xamante def nañ fa ay ziar yu am solo waaye ànd koog sëñ Babacar muy ki nga xamante ne bokk na ci ñii nga xamante ne ñooy womat gan di leen won di topp kër gi di topp bu am solo tey nag jóge nañ foofu ci Bayti Rasul ñoo ngi delluwaat ci sëñ Moustapha Diané mi nga xamante ne moo nekk ci jumaa ji mooy jëwriñu kër gi waaw nekk ci jumaa ji nga xamante ne fii la sëriñ bi doon jullee waxtu juróom yi waaw nga xamante dañ faa bëgg a dem mu ñaanal ñu buñ fa jógee nag dañuy dem ci kees gi nga xamante ne fii la sëriñ bi waaw fii la sëriñ bi ñibbee Touba muy loo xamante ne lu am solo lu am solo nekkoon bés goo xamante ne nag bés gu xawoon a tiis la ci yoonu murid waaye lépp nag xanaa dañuy jàpp rek li nga xamante ne moom la sunu borom waxoon ne kulu nafsin zaa'iqatul mawti nga xamante ne nit ki moom boo nekkee fii tamit du tee bés a ngi ñëw sunu borom dina la yittewoo nga dem wuy ji ko kon loolu rek la sëriñ bi jëfandikoo te murid yi yëpp nangu ko waaye ànd ceeg daal bu am solo goo xamante ne ak tekkeeral bu am solo goo xamante ne moom lañ ko doxee te àndoon ko si Modou Moussa bi nga xam moo fi nekkaloon sëriñ Tuubaa kon ñoo ngi delluwaat ci sëriñ Moussa Diané mën a am fu ñu jëm
yaa ngi yokk su dégg nga kon béréb bii benn béréb la ngeen fas li ngeen bëgg yëpp kenn ku ne ngeen teewlu ngeen fas li ngeen bëgg yëpp fi mu ne daal la taamu kuy ñaan ci béréb nga ñaan xol bu sell waaw bisimilah. mooy yore néeg bu tëdd bii waaye Moustapha mii nag dafa nekkoon nag sëñ Basiru nga xam moo doon loxo sëñ Basiru moom bu këy sëñ Basiru bu yeewoo suba teel moom lay fëgg ci fajal mu ubbi waajal ko ci soog a génn moom mii day moo loolu la ko waral tey moo ko jotal ci néeg bu tëdd bii waaw sëñ Mountakha mi fi nekk tamit daanaka moom moo fi loxoom balaa def dara ci dëkk bi dana ko laaj xalaat kon moom mii mooy sëñ Moustapha ñaan moo nekk ci bërëb bi nekk suñ jëwriñ tam nekk suñu bàyyi tamit wax dëgg yàlla waaw dañu taxaw diñu jàppale kon ñu ñaanal ko ba yàgg ci jële kii tamit photo yi tamit day bañ ko filmé dégg ngeen waaw day bañ ko filmé bu ko defee léegi kenn ku ne di indi ay jafe-jafe ci moom kon fii nag nee na moom fii moo doon nee na ku dul moom nag ñaari garab yooyu xàmmewu leen bii ak ku dul moom Sëñ Tuubaa da nga ni garab gi moom a dàqal moom nee na ñaari garab yooyu xam ba nga xam ay dafa naqadi woon ay càccoo rek ko wër ak ay saay-saay ak bii ay góor yàlla wër ko kenn ku ne am cofeel ci moom nee na ñaari garab yooyu xàmmewu leen waaw loolu nag mooy moom dafa nangu dogalu borom xam na ni foofu mu nekkoon yàlla la soob ay càccoo rek wër ko ndax bu ko neexoon yàlla loolu du am ndax bi mu ñëwee fii itam gis nga yàlla soob bu boole ko ay góor yàlla rek ay suñu classe yi ñu nu gën sax dégg nga ñoo ko wóoroon kenn ku ne di am yéene ci moom ak sëñ bi gis nga saa su rek moom li lay waral jàmm bi bu bëggee am tawfeex lu yàlla dogal ci moom rek daf koy bëggee loolu mooy tawfeex ak moo koy may tawfeex ndax ndogalu yàlla boo ko bëggee dimi te yàlla di nduboo da ngay sonn rek dégg nga kon sëñ bi saa su ne mi ngi lay wax rek ak daf ñuy jàngal lan la ñuy def fexe ba jëriñu suñu borom dégg nga kon wamaa tawfeex yi dabi la yàlla dafa leen tawfeex wa